Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. li Pape Sidi Fall wax ci yenn sëriñ yi nekk ci réseau yi tey faral di wax lu waroo ak dëgg gis naa ne dafa jur polémique ñu baree bari di def ay live di def ay vidéo am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci di menacer mais li Pape Sidi Fall wax mais dëgg la loolu moo am milieu boobu seen milieu boobu ngeen nekk da cee bëri ñoo xam ne ay dóorkat lañ li ñuy wax la cay dëgg lu limu la te it nag la cay dëgg sax fen la ndax képp kuy njabarkat gisaanekat boo xam ne li ngay def tegoo ko ci alquran ak sunna di istixaaral nit ñi listixaar bu waroo alquran ak sunna yëgal ni li ngay def dara baaxu ci njabarkat nga boo waxee benn dëgg na nga yëg ni téeméeri fen la fa yàlla suñu borom subhanahu wa taala mais lii moo am léegi nag dafa mel ni nga ne ustaas yi am na ñu jubadi mais man du ma bañ loolu dama lay appuyer ne la ah kay am na ñu jubadi waaye am na ñoo xam ne ñu jub lañ ca lañ nekk lu yàlla gërëm la léegi képp koo xam ne yaa ngi ci milieu boobu te nekkoo ci dóor bokkoo ci dóorkat yi nekkoo ci njubadi mais wax ji bu mu la déranger da ngay appuyer Pape Sidi Fall ba noppi xamal ko ni nag ah am nañu jubadi de waaye du ñëpp point à la ligne jarul coow jarul xuloo jarul xeex jarul ay menaces mais da ngeen di arrêter seen menaces yi ngeen di menacer nit ñi di wane ni da ngeen xam dara ñaata ci yéen ñoo fiy wax lu waroo ak dëgg ñaata ci yéen ñoo fiy digge luñ mënut di wax luñ mënut mais loolu moo fi am loolu li Pape Sidi Fall wax loolu moo am loolu mooy dëgg kon bu leen ñu sonal Sénégal ngay gis koo xam ne dafa dem ba échec ci dundam wala xamatul lu muy def rek mu dem jàng ñett secret ñaari secret ñëw kaalaw di wootewu ne ab sëriñ la commencé di joxe ay secret yi kenn xamul sénégalais yàlla da leen bindee dañoo yàkkamti am ay soxla yoo xam ne wóolootuñ yàlla doylootuñ yàlla foog ñu koy diis nit ba tax na yooyu boo koy def léegi mu dox dangay gis sa ab sëriñ daara ndeysaan bu nekkoon ci daara di jàngale alquran jékki-jékki bàyyi fi xam-xam bàyyi fi lépp commencé kaalaw yor kurusam bu gudd dugg ci mbir yi kenn xamut am na ñoo xam ne dañuy sellal luñ ñaan yàlla yàlla defal leen ko yàlla may na leen ijaaba ñooñu jàpp naa ni bu Pape Sidi Fall waxee Pape Sidi Fall mi dafa am sëriñ amaan na sëriñam dina ko ñaanal wala jox ko ay secret ne ko jëfandikoo lii kon kay moom sañul weddi sëriñ waaye ñi muy weddi mooy ñi nga xam ne meluñ nañu war a mel te ñooñu ñoo bëri ci réseau yi nag mais loolu képp koo xam ne bokkoo ci yooyu sax man pour man képp koo xam ne bokkoo ci yooyu waru laa metti man de boo taxee fii nga ne arabisant yi wala nga ne ustaas yi ñoom ñëpp nangam ak nangam dañuy def nangam dañuy def sangam te mu leer ma ni man defuma ko nekkuma ca yooyu ma xam sama fukki morom wala sama junni morom yi deful nekkuñ ci yooyu wax ji du ma déranger bal dama lay appuyer ci li nga wax te ma xam ñu nga xam ne dañoo jubadi dama lay appuyer ne la am nañu jubadi loolu kese la point à la ligne ku nekkul ca loola wax ji waru laa déranger mais ku moom xaar bi ngeen bàyyi buum bi welalalala mais arrête li mu wax loolu moo am dafa bëri ay dóorkat ñaata ci yéen ñooy wax lu waroo ak dëgg ñaata ci yéen ñooy def lu waroo ak lu suñ borom digle lu yàlla gërëm ñaata ci yéen ñoo koy def bëri nañ milieu bi moo salte milieu bi ngeen nekk dafa bëri ñu ciy salteel dafa salte trop xëy na nag Sénégal bon mbir mi dox na fi dox boo xam ne nit ñi sax duñ ubbi seen nopp wala ubbi seen bët jéem a gis wala dégg li ngay wax mais dafa salte de yàlla na yàlla suturaal mais di Pape Sidi Fall wax dëgg la de wasalaamaaleykum wa rahmatullah